kiray sama bay bu ma kenn wote tiw turam lolé domine dem ci yalla baxa saw jimu tuddé cheikh beccio ni waxé ci nak ndijay dé ci kanamu tribunal bu mbour lako xamlé demb observateur xey yeggé nuko yaayi kenen ku nu fatte djé djewon ci midnatul salam di ababakar diagne yaay je soxna khadi penda fall di wax mom ci yene kay bi né tribunal la soga gissé image sulib néw dom je ci bobak légui nelawatul batay ci kanamu atté kat bi demb soxna ayda diallo kenn ci soxna cheikh bi né señ bi cheikh beccio tun ku bëggon lol baara saw la soley xeyna dang mom natalu cheikh bi ci xëttam bu ñëk yene kay bi né ñi def di commando bi muri nañ leen mu rëd demb ci kanamu tribunal ci yene kay bi di libération yaay kenn ci ñu ray ci midnatul salam ababakar diagne ak magi kenen di baara saw ñom ñepp cede yu takal rip cheikh bi lañu fa def ousmane saw magi baara saw né baara deureum jottu ko won ci xelma ci bindu won na sax ci faculté droit université cheikh ante diop ñenti fan ginaaw ci la jey ji am ousmane saw né ñeneen ñi wax nak naan señ be ko yonok yeneen dar du ci deug ndax mom ci bopam moko da dimbali ci nak bi mu xamé cheikh bi ci gattal la sank mom baara ba mbokk ya julli sax defatuko yaay ababakar diagne ba tay ci yene kay bi mom ci libération soxna khadi penda fall né ci presse bi la jégué fatou dom je bokku na ci cede yu mu def ci kanamu tribunal né mom ci bopam deug na bi cheikh bi nan ababakar diagne ak baara saw ñu mérito pat lañu ndax kaddu yu warmawul ñu tek ci gaw serigne saliou mbacké soxna khadi penda fall né domam ak ray ju mit nak lañu ko ray ñom commando bi ti njital cheikh fay bu nopi sul ko ci fatou gul sous a né demb cede yi ci kanamu tribunal bi tuké ci njabot yi bëgg yoon jip borom xol bu ayef mënu ko dékku les échos né soxna cheikh bi ñom nak demb sétal wicc seen borom kër lañu def takal rip bëkk né ba cheikh fay lenet né tis ci libération di njaawalem néw bu am ci centre de santé kër massar yene kay bi né néw Vincent Gomis tollu won ci juroom ñett fukat bi muy fatou lañ fa daldi jaawale Jacques Lopi jarbat ba né ci morgue ba sax joxuñ leen fay explication yu lèr Marie Jo Gomis dom ju jigen je né len rek lañu bëgg ñom jamono yi manam dejeul seen bay libération né gendarmerie kër massar nak ubbi na ci enquête direct info mom élève bu jigen bi mu xey di tout tank bi watab mairie Pikine Firon ba nu doxé fa dok tank ba ma ngay teud ba légui ci du benn taxawu njabot gay ñaawlu lañu duppé irresponsabilité mairie Pikine avenir gune git japp nañ ni tak na souf ña nga yit sakku gogé njabot ak taxaw ak ndimbal ci soxna Mariam Faisal première dame bu Sénégal ñeneen ñu soxla ndimbal nak di malay ci parc bu an source ané danaka sieste général jé lañu fa nekké ndax fune metti xif bu metti jangoro ye waye maggu ci dikkel ñen ci mala yoyé ba tay ci li mata séti grand yof ndax yene kay bi di réew mi dafa xey xayma fa ñenti téméri bar walu politique observateur né leader yu opposition bi Idrissa Seck Ousmane Sonko ma di ke ñang ak Elhadji Issa Sall taxaw nañu ngir xex ak projet de loi bu président Sall jëm ci yéssal constitution bi tribune né maké ngi ci pression ndax yana mar frappe FDS ñepp ñaawlu nañu ñu né doxalin wi ñu jappé ndiayum bour ci mbiram constitution ngiti opposition bi gis né ciopité guni amé solo référendum lañu ko wara jaarale le quotidien né ñenti fan ci wëru mé nak lay jaar bobé projet de loi ci kanamu assemblée nationale ci plénière wayé ndindim poste premier ministre mom opposition bi dét lañu wax las xey wané len ñom jiti opposition bi ci wërngul table genn gi yene kay bi né genn nañu ci pataral gi ñu nekkon bobak légui japp nañ né référendum nak di ci askan wa lañu wara jaarale projet bi yene kay bi né yana mar frappe France dégage ñom ñëpp ñu ngay digg ak toganu ci kanamu assemblée nationale Babacar Diop bu FDS mom batay ak las né article 52 moy ubbi buntu musiba yépp Elhadji Amadou Kassé conseiller président Sall ci Vox Populi mom dafa gis né doxalin ak ciakouté fu ñenti leader opposition bobay lu yéme la ndax naka lañu mëna sako ci président ay waxtaan ngir ak yéssal go xamanteni constitution bé ko ko may ci kanamu assemblée nationale tek ci ñom opposition bi ba fi dañoo massa lanki waxtaan dialogue ak mom nanguluñ ko sax président gi Elhadji Amadou Kassé di cédé nak né président Macky Sall waxtaan la mësa jital ndax dafa gëm né njariñ ak suqalik Sénégal wess na fouf gën li di tubanté tank goudé ak bëcëk digënté majorité ak minorité président Macky Sall ci wénen wét ak mbëbëtëm gi jëm ci xéx ak sax saxim souf mi ci second mandat bi enquête dafa gis ci mbir mi né patance bu tang bi manam bombe bi Mamour Diallo faf nako dal di ba ci yoxoy mam Boy Diaw yene kay bi defi tab laaj ci dossier titre Bertin bu bombe lox ak ciowal 94 milliards fu muy mujjé laaj bi may def moy ana lu nakari Ferdinand Colly latéral droit bu xéréñ bon bu équipe nationale bu Sénégal woné yarak teggin ci Britannière bi lu ko nakari bam wone day faf gedd nationalité bu Sénégal nopi na mune ngir djébalé dello keuy yépp ba ci passeportam ci waxtaan wu yaatok yene kay bi di record réro bi di gëm ak ki di Saliou Sam président Stade de Mbour mu japp ne daf ko njublang mom mo waral mergi ndax dafa gis ne kilifa yi dañoo te def ab atté ci mbir yi Ferdinand Colly mi mujju doon am d'affaire di yëngu ci business ginnaw football gi ne dina ci yé mbolém football kat yu Sénégal ñu njublang ak ñu koy waji def yaakar na it ne président ci bopam ak kilifa yi wax walu émergence dinañ taxaw ngir dakkal xéetu njublang yu ni mel mom mu ne liggéey la mësa gëm fukki at ak juroom ñett la tambali ci liggéey bobé football ginnaw ci nopi à la traité ci muy nak lu normal mu ñew investir ci réewum waye dafa melni jamono yi lamu dajalé won yépp da ko faf ñak ndaxu njublang diku mu jappé ko am kuddu te wa lak lolé faw mu dakk mu ne ci dina ci def lepp marqué le coup ngir mu dakk mais yow sa way yow fuñ la fekk yaangi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette
ba sa téléphone portable lu xew mais damay lire ay information information waaw xolal bo beugé am ay information yu leer nañ et en temps réel dougal ci www.senegal7.com ay information yu woor man day mangi ak application senegal 7 lepp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tang tang bi té nak application senegal 7 am ko yombuna da ngay dugg ci play store wala apple store nga télécharger ko rek xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew té nak dara dul ci umpu sport culture politique société lepp lu soxal dundu doomu adama mi ngi ci application senegal 7 man doy ban chaîne youtube senegal 7 ci lay sétane ay vidéo yu am solo di ci sétane sport di ci sétane tamit ay faits divers yo xamni day xew ci rew mi ak bitim rew vous voulez des informations en temps réel cliquez sur www.senegal7.com senegal 7 le roi de l'information en temps réel